asalaamaaleykum wa rahmatullah Seydina Aliou ñoo ngi delloo siyaar bu baax di màggal di nuyu ñëpp tey siyaar ñëpp ñun ñoo ngi tudd Soxna Ndeye Fatou Cissé di taalibe ci Seydina Aliou Cissé di siyaar bu baax di ñaanal suñu xalifa Seydina Aliou yàlla na ko fi yàlla yàggal lool te wéral ko di siyaar mbokk taalibe yëpp. waaw asalaamaaleykum wa rahmatullah dellu rek di wax jërëjëf Cheikh Moussa Cissé ñàmme borom daaru yal na yàlla yokki leeram ñu ngi taasu ci barkeem fu ñu toll di ziar di màggal xalifaam bi tey di Cheikh Seydina Aliou Cissé di ko ñaanal wér di ko ñaanal gudd fan noonu lañ koy ñaanale mbokki taalibe yépp maanaam xam-xam boobu li ma wax ni moom la ñu jubal mooy njub dama naan njub mooy lépp ci doomu aadama parce que tey jii nii li nga xamante ne mooy li gën mooy xam-xam bi nga xamante ne mooy xam-xam bi gën a màgg ci xam-xam yi képp koo xamante ne wàcc na ci yow war na am jeexintal bi mu def ci yow te jeexintalu njub mën naa ne dara gënu koo kawe parce que boo jubee rek sa lépp defaru na sa kàddu sa jëf maanaam lépp loo xamante ne cër la ci yow rek maanaam lépp lu muy jëf rek day méngoog loo xamante ne lu suñ borom gërëm la kon Cheikh Moussa daf ñoo génnee ci réer maanaam indi ñu ci leer ñu yëg yàlla yëg bu set di ko sant ànd xol gu féex xel mu dal wax dëgg yàlla lépp loo xamante ne ñoo ngi koy def rek ñu kennal ci suñu borom. Cheikh Moussa daf ñoo jëlee ci ñàkk xam gu métti réer gu métti jaawale gu métti ndaxte lanu foogoon ne loolee moo di dëgg ba ñu dajeek Cheikh Moussa leeralal ñu ko ba ñu teg suñu loxo teg suñu tànk ci dëgg Cheikh Moussa dañoo jëlee ci ñàkk xam ci réer yóbbu ñu ci dëgg yóbbu ñu ci mbaax yóbbu ñu ci jariñu àddina ak jariñu fa ñu jëm ëllëg kon daal Cheikh Moussa daal ni ko góor yàlla yi di faral di waxe moom daal mooy solution ci jamono ji waaw taseex moom doy na ngëneel doy na ak defaru doy na ak cant. waaw jóge bi ñu am ba jógee ko fu sore fu ne ci àdduna bi nit mu ngi fay jógee ko ñëw tey jii ni ci Daaru Cissé bi kon ku ne xam na ne xëy na saayir indi wuñu fi li ñu fi indi baatin la parce que dëkk bi luy saayir mën naa ne amu fi boo fi ñëwee coono nga fiy jëlee tàngoor leneen ak leneen mën nga ko fiy jëlee waaye nag maanaam loolu sax da nga koy desee yëg ndax taw feex ak xol bu sedd ak xol bu feex bi nga xamante ne moom nga fiy nekkee moom ngay dundee dina tax maanaam loolu lépp day daal di nekk taw feex boo xamante ne moom ngay dund ci sa biir xol bi kon Cheikh Moussa lim ñu defal yàlla la Cheikh Moussa lim ñu jox yàlla la. daaru moo di dëkku ngëneel daaru buñ ko dee wax ca na ko mag ñi daan waxee bu ma dee mag ñi dem na ba ca yonent yi daaru c'est la terre promise daaru c'est une terre sainte lañ ñu daan dikk ci dëkk ya ci daaru lañ koy fekk tey daaru mooy dëkk bi nga xam ne mooy terre sainte duñ ci mën a xaabaabal ndax sóoraale lu bari waaye tey daaru lépp lu jaam bi namm ci boppam namm ko ci diineem namm ko ci lislaam namm ko ci ak defaru faaw nga ñëw daaru moo taxoon muy wax naan nag baa nga juddoo Touba waaye ku soxla meew mi faaw nga ñëw daaru parce que Seydina Aliou loolu man waxuma ko sunu sang ba di tedd ba di bàyyam di Cheikh Moussa moo ko waxoon ne bu ngeen toogatee ba jamono gisu leen ma ngeen jàpp ci sëñ Aliou mii kon Seydina Aliou mooy Cheikh Moussa ci zahir waaye mooy Cheikh Moussa ci baatin Seydina Aliou mooy Cheikh Moussa tigi kon mbég gi ñuy am buñ ko gisee mooy mbég mi nga xam ne bi moom la taalibe bi di am bu tasee rek ak sangam moom itam ñun ñu gënal ko
léppam ñun itam xam ne yëg nañ ne ñoo ko gënal lépp ñun ñii di ay taalibeem moom it bu ñu gisee loolu rek la ñuy delloowaat waaw diggante rek sëriñ la ak taalibe waaw diggante doom ak baayam te di góorgóorlu ci yoon wi ndax fii moom saa yu bu taalibe bi xëyee rek mu ngi ci boppam lu ñu naan wax rek lu waay def boppam la waaw loo liggéey rek yow sa bopp kon nañu gën a taxawaat nañu gën a góorgóorluwaat te lislaam bu mu dee lislaam ba tey xam nañ ne jigéen da ca amoon cër bu rëy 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 sant gërëm bu baax la